lu waay di waxanteeg nit na nga ko seet ba man ko lu waay di waxanteeg nit na nga ko nar waaye wax nit loo xam ne li nga ko wax naroo ci dara fa soo cee def dara it nag loolu jikko la joo xam ne jikkoy naafiq la wala yun saa sam bokk na ci xadis ma waxoon mu ne mandarga yi am naafiq ñett la mooy lan ayatul munafiqi salaasa ñu ne ko ban ak ban mu ne ida haddasa kazzaba mooy koo xam ne saa su waxee rek la muy wax du doon dëgg maanaam koo xam ne la muy wax du doon dëgg kuñ ko gis ci moom rek bu ñuy warum naafiq am naafiq pire nañ ko jàpp ñu ne ko ak kan mu ne ida ahada axlafa mooy koo xam ne bu joxee ab rendez-vous faussé ko kooku it booy wutum naafiq jàppal bul sori ñu ne ko ak kan mu ne wa ida tumina xaana mooy koo xam ne ñetteel mooy koo xam ne suñ ko wóoloo mu daal di wor suñ ko wóoloo rek mu wor moo tax dëggu mbokk yi lu am solo la ci ab julit war naa fexe ba sàmmonteeg ay kàddoom sàmmonteeg lépp lu muy waxanteeg nit sàmmonteeg lépp lu muy waxanteeg ku mu mën di doon ci àdduna mu sàmm mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante yàlla di julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baalu àq ñëpp tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla yàlla nañu yàlla boole jégal ñu bëgg a fàttalante rek ci tomb boo xam ne tomb bu am solo la muy li ñuy wax as-sidq te mooy dëggu nag mbir mu am solo la ci nit waaye rawatina ci ab jullit mu mel ne mbooleem jafe-jafe boo xam ne nit ñi ñu ngi koy dund li ci ëpp ñàkk dëggu bokk na ci li leen ko jural ñàkk dëggu ci seeni wax ñàkk dëggu ci seeni jëf nga xam ne la ñuy wane ci jëf bokkut ak dëgg-dëgg nag nañ mel ci jëf la ñuy wane ci ay wax bokkut ak dëgg-dëgg lañ fas ci seen xol kon dëggu lu am solo la moo tax ab jullit su waxee ab baat wala mu digge ab dël wala mu joxe ab rendez-vous wala mu giñ ak ngiñ war na ci moom mu sàmmonteeg ngiñ loolee wala kaddu yooyee mu joxe ci dëggal ay waxam teewal rendez-vous ba nga xam ne dël ba nga xam ne joxe na ko su boobaa dana tax mu bokk ci ñi nga xam ne suñ boroom mi ngi leen di melal ci alquran di wax ne li yajziya allahu sadiqina bi sidqihim waaye di waxaat fa feneen ne ñi nga xam ne ñoom seeni kóllëre dañ koy matal maanaam walladina hum li amanatihim wa ahdihim raun seeni kóolute yi nit ñi am ci ñoom seen dël yi ñuy joxe dañ koy sàmmonteeg moom bu baax a baax fexe ba matal ko naka noonu it mu mën a bokk ci ñi nga xam ne dañuy wuyu wooteeb suñ borom bi muy woo nit ñi di leen wax ne na ngeen di matal seeni rendez-vous su ngeen ko joxee rendez-vous na ngeen ko matal su ngeen giñee ak ngiñit na ngeen sàmmonteeg ngiñ la bu baax alquran di wax ne wa awfu bil ahd iza ahadtum wala tanqudu al aymana ba'da tawkidiha ngiñ la ngeen giñ bu leen fecci ngiñ la ku giñ ne dinaa def nangam bul ko fecci bul fecci ngiñ la ginnaaw ba nga ko defee ba noppi loolu suñu borom subhanahu wa taala daf koy tere waaye yàlla waxaat ne wa awfu bil ahd inna al ahda kaana mas'ula damay wax ne aaya jooju su ko nit ñi xamoon dëgg-dëgg te bàyyi xel yàlla bi ko wax màgg gi mu màgg dayoom ni mu toll dana tax lu waay waxati da nga ko jéem a sàmmanteeg moom ndax loo xam ne yàlla da koy laaj ëllëg mooy kóllëre yàlla da koy laaj ëllëg ni muy laaje julli di ko laaje koor noonu la koy laaje ëllëg moo tax suñu borom wax ne wa awfu bil ahd inna al ahda kaana mas'ula na ngeen ko matal ndax man suñ borom bu ëllëgee dafa bokk ci li may laaj comme lu waay di waxanteeg nit na nga ko seet ba man ko lu waay di waxanteeg nit na nga ko nar waaye wax nit loo xam ne li nga ko wax naroo ci dara fa soo cee def dara it nag loolu jikko la joo xam ne jikkoy naafiq la wala yun saa sam bokk na ci xadis ma waxoon mu ne mandarga yi am naafiq ñett la mooy lan ayatul munafiqi salaasa ñu ne ko ban ak ban mu ne ida haddasa kazzaba mooy koo xam ne saa su waxee rek la muy wax du doon dëgg maanaam koo xam ne la muy wax du doon dëgg kuñ ko gis ci moom rek bu ñuy warum naafiq ab naafiq pire nañ ko jàpp ñu ne ko ak kan mu ne ida ahada axlafa mooy koo xam ne bu joxee ab rendez-vous faussé ko kooku it booy wutum naafiq jàppal bul sori ñu ne ko ak kan mu ne wa ida tumina xaana mooy koo xam ne ñetteel mooy koo xam ne suñ ko wóoloo mu daal di wor suñ ko wóoloo rek mu wor moo tax dëggu mbokk yi lu am solo la ci ab jullit war naa fexe ba sàmmonteeg ay kàddoom sàmmonteeg lépp lu muy waxanteeg nit sàmmonteeg lépp lu muy waxanteeg ku mu mën di doon ci àdduna mu sàmmonteeg kàddu yooyu waaye wax dara loo xam ne wóor na la yow mi koy wax naroo ko
lu metti metti yaa ko wax boo ci yeggee fexeel ba sàmmonte wax jooju ndax loolu dafa bokk ci li nga xam ne maanaam def lu mel noonu bu kenn jàpp ne yow mi ko def rek yow la concerné waaye da ngay yàqaale société bi nga xam ne ñoom nga wéy di dund ak ñoom moo tax lu waay di wax na doon lu dëggu ci yow lu waay di waxante nit na nga ko nar a def lu waay di lu la nit wóoloo na nga fexe ba kóolute googu bu ko yàq ndax saa soo ko yàqee rek mën na caa jaare moom dootu mën a tey wóolu kenn te mën naa amaana sax am ñoo xam ne jub nañ jub gu doy sëkk goo xam ne lu leen waay wax dana yem si diggante ak ñoom kóolute gu am ci ñoom danañ ko sàmm rendez-vous bu ñu la jox danañ ko respecté moo tax ñàkk a wax dëgg ak faussé rendez-vous ak nit ñi wóolu la nga war seen kóolute googu ñett yooyu ku koy def bul jàpp ne ci yow képp la yem maanaam dafay law ba daj ci société bi kàpp am na nag ñoo xam ne ci la gën a nekkee dansé maanaam ci nit ñi ci la gën a nekkee dansé masalan kilifa ak kilifa goo mën a doon kilifa ak diine nga kilifa ak adduna nga sëriñub daara nga ab jàngalekat nga ab attekat nga ak koo mën a doon ñett yi benn bu ci nekkee ci yow na la wóor na yow maam boo ko defee rek immédiatement day def effet ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci sa ginnaaw boo dee kilifa ak diine bu dee yow li ngay wax du dëgg day def effet ci ñi la topp su dee ne boo joxee rendez-vous doo ko respecté loolu yi day def effet ci ñi la topp léeg-léeg nga dégg ñu ne sëñ diw de day ñëw barab sàngam am ku ne sëñ bi de daa joxe waxtu woowu rek waaye jot naa ne bu ñu demee ba waxtu sàngam ci lañ koy gën a séntu loolu lu ko gën a dansé fi mu ne amul ñu dem nag ba adduna sépp far ko tàmm wala sax réew mi sax laay wax ñu koy tuddee ay rendez-vous sénégalais boo waxee rek dañ naan la rendez-vous sénégalais la maanaam waxtu wa daal ngir ñu respecté ko lu jafe-jafe la te dañuy joxe waxtu ba noppi ña nga xam ne yàlla dogal na ñu fonk waxtu dañuy ñëw toog di xaar ña nga xam ne fonkuñ waxtu su ko defee ñoom ñu perte temps boo xam ne mënoon nañ koo def ci leneen loo xam ne mën na leen a amal njariñ moo tax nit lépp lu muy wax na doon lu dëggu ci moom lu muy jëflante ak nit it na doon lu dëggu ci moom loolu dafa bokk ci li nga xam ne dafay sàmm penc mi moo tax suñ borom digal ñu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla na ngeen ragal yàlla te bokk ci way dëggu yi yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin kon ab jullit daa war a fexe ba bu ñuy lim ñi gën a dëggu ñu boole ko ci mu mel ne nag jafe-jafe ñàkk dëggu li koy gën a jur mooy ñàkk a tàggat nit ki bi ci njëkk mooy ñu ñàkk ko jàngal diine ab jullit bu xamul diineem maanaam jafe-jafe boobu da koy am ñaareel ba it ñu tàggat la ci ngor lu ñuy tàggat nit la boo gisee ci Sénégal ju njëkk ja ba fi buur yi di nekk boo gisee jafe-jafe bi amoon confrontation daan yomb ci seen diggante ñoom dañ daan sàmm seeni wax fi nag sa moroomum buur su ne laa dinaa la song bay ba nga séentu ko dina ko def ndax ñoom loolu dafa bokk ci liñ leen daan bàkke sax mooy ñoom duñ fenn ceddo yi dawuñ fenn luñ la wax nar nañ buñ ne danañ la song tey balaa bis bee jeex da nga leen gis danañ ca faatoo duñ ca faat ñoom seen yoon nekku ci boo gisee kiñ wax ne mooy héros réew mi sax bokk na ci sababu li ko tax a faatu mooy moom bi muy dem wóor na ko ne bu demee day faatu moom xamoon na ko waaye booba kàddoom jiitu na ko ba noppi nga xam ne kon ndekete maanaam nit ki maanaam ngor dañ koy jëmbat ci moom ba nga xam ne lépp lu mu wax ak lu mën a xew bu ca doon dee sax dana ko def loolu lu am solo la ci doomu aadama waaye nit koo xam ne yow li nga wax bu jafe-jafe taxawee rek nga rocc ko ci ndànk génn moo waral lu bari moo waral léeg-léeg nga ànd ak nit ngeen dugg ci mbir mu metti rek mu daat lay wan ginnaaw rocc ko daat lay wor ci saa set boo xoolee histoire yonente yëpp da ngay gis ne jaar nañ ay nit ak fu mel noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war nañ ko ba tey bu dul benn du ñaar Seydina Isa kam àndaloon gën koo bokkoon ci ñu ko gën a jege lool bokk na ci ñoo ko njëkk a wor nga xam ne ñoo ko njëkk a weddi far ba la koy dal lépp dal ko maa nga xam ne kon war lu fi yàgg la waaye nag am na ñoo xam ne moom suñ borom dimbali na leen ba lu metti metti yéen a koy ànd waaye duñ la wan ginnaaw loolu nag balaa nit a yegg foofu dëgg faaw mu doon ab jullit xaqan nag laa wax koo xam ne mu faatu ak mu dund maanaam ci kaddu goo xam ne kaddu gu mu war a sàmm la ñooy yem ci moom képp moo tax ab jullit war a góorgóorlu bu baax fexe ba bokk ci ñi nga xam ne ëllëg suñ borom daf leen di fay ci seen dëgg googu ndax yàlla moo ko wax yàlla moo ne man yàlla damay fay ak dëggu ni yàlla di fay julli noonu lay fay ak dëggu li yajzi allahu sadiqina bi sidqihim loolu alquran la suñ borom moo ne yàlla bu ëllëgee ñi nga xam ne dañoo dëgg woon daf leen di fay ci seen dëgg googu kon jullit ñi war cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax mu mel ne nag boo taxawee foofu jàngat nit ñi seeni doxalin day mel ne bokk na ci li sabab ñàkk dëgg gi mooy dañoo yan seen bopp lu ñu attunut nit boo yanee sa bopp lu attunut mooy waral ngay wax loo xam ne mën naa am amoon nga yéene def ko sax waaye li nga yan sa bopp moo bari ba day mel ne duutu xajat ci li nga war a def moo tax nit ki dafa war a contrôler ak dundam bis bu set rendez-vous bu mu cay joxe wala wax ju mu cay wax te nar koo def ci ak dundam na fexe ba na ko natt bu baax xam ne waxtu sàngam bu ca yeggee moom wóor na ko ne am na pas-pas bu wér
xanaa muy lu suñu borom dogal muy lu yàlla dogal moom mu wóor ne nga xam ne yàlla dogal ne nërta am loolu moo xamees na ko waaye nag am nga pas-pas bu wér ne waxtu sàngam boo ci yeggee nar nga koo def wala nar nga koo mottali wala nar nga koo nangam yooyu lu ci mat a bàyyi xel maanaam nit ki daal sarse yi ngay teg sa bopp dafa bokk ci liy jeexital ci ngay ñàkk wax dëgg masalan wax nga juróomi nit kenn ku ci nekk nga ne ko tey dinaa la seet si waxtu sàngam laa fay ñëw xam nga bis bi ni mu xate nga war cee dox sa yittee bopp war cee régler sa yittee njaboot bëgg ci seeti juróomi nit yoo xam ne bokkuñu fuñ dëkk loolu léeg-léeg du ñàkk nag benn wala ñaar teggiku ca te su boobaa ka ca teggiku ka ca ay waxam teggiku bu ëllëgee boo ne ko dinaa fa ñëw it doo ko tee dox ay yitteem su ko defee nag nga jekki-jekki dem fa fekk mu génn nga ne ah sa waay de waxoon naa ko dinaa fa ñëw fekk moom daa gëmatut say wax ndax da nga koo xas wax ne ko dinaa fa ñëw waxtu sàngam ba waxtu wa yegg see gisu la moo tax nit ki li ngay teg sa bopp dafa bokk ci liy jeexital ci sa ñàkk dëggu moo tax di yenu loo attan lu am solo la day mel ni nit ñi nag ñoo bëgg a tollale seen bopp foofu nit ku nekk da ngay natt sa bopp bis bu set nga xool li nga attan ci bis bi mu wóor ne mën nga koo def jàmm njëkk ci mujj ci bu ànd ak coobare yàlla nga daal di def loolu bu ëllëgee nga defaat leneen ndax wolof yi dañuy wax ne ak dund moom bu jeexagut lu ne xañ na ci te it adduna bi kenn ko taxañ kenn mënu ko taxañ da nga fiy nekk li nga fi war a nekk rek bu loolu jeexee nga daal di wéyal la ca des kon nañu góorgóorlu bu baax ci sàmmonteeg suñuy kaddu ñi nga xam ne nag waxtu wu nekk ñoom dañuy weddi seen i wax wala bokk seen i wax day weddi seen i jëf wala seen i jëf di weddi seen i wax su ko defee loolu day wuuteeg lool melokaan bi ñuy woote woo ci kanamu nit ñi ñooñu nag suñ borom wax na seen melokaan ci alquran nee na ñooñu seen xol yi moo tawat xol bu tawat yàlla ci yàlla musal maanaam doomu aadama yi cëram yëpp mën naa feebar waaye xol moom bu xasee feebar sëñ bi lu naqaree dindee ngoon ndax ay docteur am ñoo bëriwul xol bu feebar mooy xol boo xam ne ngëmam daa doye di moom la alquran di wax naan fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu maradan wa lahum azabun alimun bima kaanu yukazibun ñi nga xam ne seen xol dafa feebar ñooñu lay tax xol ba feebar bi dañ bokk na ci di jàngal alquran lu bëri bokk na ci taqoog nitug yàlla mu di la teg ci yoon da nga dem ba feebaru xol boobu mën naa deñ waaye am na ci yoo xam ne nit dana ko tàmm ba duutu ko jàppe dara surtout wax lu du dëgg lu yomb la léegi wax lu du dëgg daa yomb lool ba daanaka nit ñi yegg nañ ci foo xam ne sax lu nit wax da nga naan ba ma koy gis rek daanaka kenn gëmatul waxi kenn te loolu lu danger la ci am réew moo tax ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp yi moo xam bopp kilifa kër nga kilifa société nga kilifa ab gox nga kilifa ab région nga wala sax kilifa am réew nga booy wax say kaddu ak lu mën a xew ci àdduna na nga ko fonk ndax jamono ji ñu toll bokkut ak jamonoy 1900 yu njëkk yi jamono ji ñu toll li nga fi waxoon barki démb dafay des nit ñi di ko digluwaat xam ne lii nga waxoon lakko woon ay soose lakko woon ay anglais lakko woon dara ay wolof yu leer nañ ñi nga doon wax te ñi nga ko doon wax lit ay wolof lañ dégg loola jubuwu la yaa ko waxoon na nga ko def su ko defee ñëpp am jàmm yow itam nga am jàmm waaye mbir mi da nga koy bëgg a wëlbati rek yamale ko ci sa intérêt bopp sa njariñal bopp bu la arrangé daal nga daal di fas yéene lépp loo waxoon nga mën koo jël teg ko nele loolu du jikkoy asgor te asgor su nekkee nag lay tax ñu naan ko asgor day doon ko gore doon asgor yomb na waaye gore moo jafe yàlla nañu ko yàlla defal tawfiq ñu mën a bokk ca ñooña kon loolu lu am solo la nit ñi mën ko bàyyi xel dëggu daal lu am solo la ci aw xeet ndax nit ñi buñ tàmmee di ñàkk a waxante dëgg buñ tàmmee di warante buñ tàmmee di ñàkk a respecté seen i kaddu sëñ bi foofu moom buñ fa xasee yegg daanaka kenn ku ci nekk mën ngaa daal di jël say responsabilité ci sa bopp lu la nit waxati it nga bañ cee gëm dara lu la nit diggati bul ko yaakaar léeg-léeg nga gis ku naan la man lu ma yaakaar mu tas te jiwoo de amoo benn problème nit ñi ñoo toll foofu di la dig dara loo xam ne duñ la ko mës a jox wóor na leen ne ñoom ñu la koy dig duñ la ko jox kon lu waay di wax nit na nga ko nar nit ñëw na wax la aajo seetal bu baax balaa nga koy jox benn kaddu Seydina Abubakar daan jël aw xeer lokk ko ci gimiñ gi ñu laaj ko ne ko loo ci jublu mu ne damaa bëgg balaa may wax mu am tuuti distance ma xalaat li may wax nga xam ne faaw mu yàbbi xeer yi moom ba téye ko soo ko wax li muy wax kooku xam nga ne xamoon na ne aw làmmiñ moo mën a dugal nit moo mën a génne nit bari waa na koo xam ne fa mu nekk aw làmmiñam moo fa yóbbu bari waa na koo xam ne it jafe-jafe yëm génn aw làmmiñam moo ko ci génne kon làmmiñ lu mat a bàyyi xel la lu mat a sàmm la ba loo ci wax mu doon dëgg loo ci wax mu leer la nañ yàlla nañu yàlla defal ak dégg ak topp yaxfirullahu lana wa lakum wa li jamiil muslimin